wolof njaay neen ko jël doomu gaynde dugal ko si poos bur bari nelaw bur bari lamb bu di jikko bàyyam de la doomu gaynde la panel de réflexion d'APR France ñooy def bis boo xamante ni bis bu rëy la lu waral bis bi mooy dajale waa APR yi nekk France lu waral bis bi dañu wax bis du tuuti borom lay tollal xam nañu son excellence monsieur le président Macky Sall liggéey bu mu def si réew mi liggéey bu mu def si diaspora bi réew mi xam ngeen France dina wàcc incha allahu rabbi kañ lay nekk le 6 novembre 2021 Paris la France bis boo xamante ni bis bu rëy la bis boo xamante ni bisu développement la bis boo xamante ni bisu social la bis boo xamante ni bisu xalaat la lu ñu xalaate lu baax lu ñu xalaate jëf lu baax halo pulaar mi ne de seen yeya baamu yo yey ba gandudu baamu sayima anda ba masikal ba boy ko baamu ngande jambuudi ñen hinda France do sous le patronage de son excellence monsieur le président Macky Sall et la première dame de la République du Sénégal Adja Marième Faye Sall parrain monsieur le ministre Mamadou Tall ministre éducation nationale parrain monsieur Malick Gueye ministre conseil marraine madame Mbacké madame Aw Diop moom la ñuy tuddee bis boobu xam ngeen bis bu rëy boobu bis bu tuuti borom lay tollal madame la présidente du mouvement des femmes de France vice-consul de Paris invité d'honneur Amadou Diallo consul Paris invité d'honneur Amadou Tall Daf coordinateur DSE France invité d'honneur honorable député Demba Sow député diaspora France Lassana Koita président mouvement METT invité d'honneur Émilie Baroum directeur des bourses à Paris invité d'honneur Moïse Sarr ministre chargé de la diaspora invité d'honneur Abdoulaye Mbodj ministre conseil à Paris invité d'honneur Yakham Mbaye directeur général Soleil invité d'honneur Ibrahima Sall honorable député CEDEAO son excellence Aline Ndaw Fall coordinateur de la diaspora xam ngeen bis boobu dañuy wax bis du tuuti borom lay tollal waa APR lu musul am première fois dans l'histoire Paris dina yëngu si jàmm ak salaam dajale ñëpp mu nekk jàmm moo tax son excellence monsieur le président Macky Sall taxawaayam si biir réew mi xam nañu président bu mu ñëwee léegi changé na Sénégal xam nañu président de fekk Sénégal nekk si arrêt car rapide jël Sénégal yóbbu leen salon d'honneur man nickel ku mu dégg France wax lee ma xay yoo bandam mais xaalo pulaar mbedd koo teddungal daa si taaki ronde son excellence monsieur le président Macky Sall mbe ñu ganda Samba Mariam moola baragu takku sali salade ñalaadi bandamin ko mbiyem mi ko padi ha boytar ko jomum parani son excellence monsieur le président Macky Sall e jamaragal mum Macky Sall e teddungal mum Macky Sall e fodde mum Macky Sall e gedal mum Macky Sall iddi leydi Sénégal jagorɗo leydi Sénégal tonga ko ñande nogas e tati lewru janvier hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e jeeɗiɗi yengo lengo ɓamtare fannuji kala son excellence monsieur le président Macky Sall addi ɓamtare leydi Sénégal e diaspora